bisimillahi sos na ma sama wax ci turu buur bi arrahmaani buur bay xewalaa koon bépp mbindéef ci àdduna bi arrahimi buur bay xéewal ku ko soob ci àllaaxira alhamdu melowu sax ta rafet li laay ñeel na yàlla rabbil alamina yàlla miy borom mbindéef yi arrahmaani mooy buur bi nga xam ne ku bëri yërmande la ak xéewal rahimi tey xéewal ku ko soob ci àllaaxira maliki yow mi diine mooy buuram bi sa fay ba iyaaka yow kottu dong na'budu la ñuy jaamu wa iyaaka yow kottu dong nasta'iinu la ñuy dimbali ko ihdina yàlla nga ñu jubal siraata ca yoon wa mustaqim wu jub kocc wa mooy koo xam ne waxam jub na xolam jub na jëfam tamit jub na ndax dafa am ci nit ñi ñoo xam ne seen wax jub na waaye seen xol jubut am ci ñoo xam ne seen xol jub na waaye seen wax jubut am ci ñoo xam ne seen xol ak seen wax jub na waaye seen jëf jubut ki dégg ki gis waxtu wi jot mu dem noddu waxam jub na waaye ñooy julli ji dajeeg moom muy football kooku jëfam jubut noonu ko koy xiyaasee ba lépp jeex moo tax mu ne ko siraatal lazina mooy yoonu gaa yi nga xam ne an'amta xéwe nga alayhim ci ñoom gayril maxduubi juhut ñu mereña di yahuud yi alayhim ci ñoom wala daalina juhut ñuy commi ñu réer ña di nasaraan ya allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim salaamaaleykum soppe xarit yi yéen ñi nga ànd ak seen xarit seen soppe Oustaz Ndoye di leen wax ni képp koo xam ne bëgg nga si tafsirul quran yi numéro bii di daw suuf mën nga ñu si envoyé message WhatsApp incha allahu rabbi di nga si jot